asalaamaaleykum tey nag dañuy ñëw wax ci jàkkaarloo diggante Malal Tall ak ki nga xam ne mooy Mamadou Thiam li nga xam ne moom la Mamadou Thiam wax ak li nga xam ne moom la ko Malal Tall tontu mu nekk tontu boo xam ne ñëpp a koy rafetlu tontu bu dal sax xaar leen ñu indil leen tontu bi Mamadou Thiam dene dañu nekk ci Sénégal dëkk boo xam ne kenn sañatul taxaw wax sa xalaat Mamadou Thiam nee na képp koo xam ne faroo fële di Pastef boo taxawee wax sa xalaat gars yi dañ lay saaga. waa Pastef yi dañ lay saaga dañ lay menacer dañ lay wax genre wax bu ñaaw boo xalaat rek dañ la koy wax est-ce que xam ngeen lan la ko Malal Tall tontu Malal Tall dana ko man tamit sama gis-gis mooy dañoo nekk ci benn dëkk boo xam ne képp koo xam ne wax nga sa xalaat ci li nga xam ne mooy xew ci dëkk bi ñi nekk ci pouvoir bi dañ lay jël si yóbbu la kaso tëj la tuumal la loo xam ne defu ko donte sa xalaat rek nga wax mais gars yi comparé leen ñaari wax yooyu noonu ñaari analyse yooyu noonu lan moo ci dëgg ak lan moo ci jub Malal Tall li mu wax ak kii di Mamadou Thiam lan la wax Mamadou Thiam dane dëkk boo xam ne képp koo xam ne wax nga sa xalaat rek gars yi dañ lay saaga Malal Tall ne ko dañoo nekk ci dëkk boo xam ne képp koo xam ne wax nga sa xalaat rek ñu jël si la yóbbu la rëbës mooy noonu de gars yi seen analyse ci commentaire yi ndax dëkk bi ci ban genre dëkk lañ nekk léegi quoi ki nga xam ne mooy Mamadou Thiam nag ci ay analyse ku nekk ci parti lay def quoi dama gis ne gars yëpp dañoo neutre quoi dañuy wax dëgg bi ñëpp dañoo wax ne li nga xam ne loolu lañ def Ousmane Sonko démb neexul kenn metti na ñëpp mais moom loolu da koy rafetlu quoi man loolu moo ma jaaxal ci Mamadou Thiam quoi ku mel nii waruñ ko jël sax di ko teg ci plateau. genre yi ñooy gën a taal réew mi genre yi nii ñooy gën a taal réew mi ñëpp gis nañ li nga xam ne loolu lañ def Ousmane Sonko démb ñu koy métti lu mu ñëw kontaan ci fierté naan ku ne gassa ñu ne ko mosa waaw mooy noonu jaajëf gars yéen ñi seetaan seen bii nii di BKM TV gën leen di abonné di aimer vidéo yi jaajëf